asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si ne yéen ngi siifur suñu chaîne bi di chaîne Amsatou TV officiel ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di wax na rek yaa mi dina seetaan bi day gan nga suñu chaîne nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di maa gis suñu yeneen i vidéo te ni ñëwaatee aussi beneen nouvelle astuce rek ci benn application naka ngay installé application boobu la nit di woo mu def la annonce wax la nit moo lay woo wax la jaar ci turu ki lay woo par exemple nga doon dawal wala nga nekk benn milieu bu xamante ne si ne soit takk nga écouteur wala dara automatiquement du jar ngay kii moom rek daf lay annonce application bi daf lay annoncé jaar ci turu ki lay woo quoi application boobu leen bëgg a ñëw expliquer leen ko de la fin di lay ñaan nag nga seetaan vidéo yi ba mu jeex ndax ngeen di mën di comprendre astuce yi bu baax a baax léegi on va ñu dem Play Store ñu wan la application bi. léegi yow boo duggee sa Play Store nii par exemple ñu ngi suñ Play Store nii léegi bu ñëwee suñ Play Store nii day ñëw ci kaw barre de recherche bi nii ñu bind leneen application bi moo nekk nii sax commencé bind rek mu ñëw mooy couleur name annonce pro moo nekk nii application bi daan ko def ci suuf description bi en suuf description bi boo ko déggee mooy suñ vidéo bi buy daw ni boo ko seetaani yu yëpp dina la wan benn flèche ci suufu vidéo boo cliquer foofu rek dina la wan description bi daan coller foofu lien application bi yow nag boo ko bëggee télécharger boo ñëwee faire automatiquement di nga ko mën a télécharger application bi daan ko coller foofu léegi ñu dugg ci application bi. application bi moo nekk nii te application bu fiable la te ñu bëri ñu ngi koy utiliser application bi moo nekk nii da lay annoncé voyez par exemple moo nekk nii bu fekkoon ne da ngay dawal wala dara nga teg téléphone bi nii automatiquement bu sonné rek daf lay annoncé wax la clé woo voyez yaa ngi gis application bi moo nekk noonu daf la koy defal ci message yëpp. yaa ngi gis waaye application bi moo nekk nii te application yi boo xoolee nii application bu fiable la xoolee ni application bi ñu wan la à propos bi di nga xam ne application bi application bu baax la te nit ñu bëri ñi ngi utiliser application bi boo xoolee seen date de dernière mise à jour bi nekk 3 novembre 2021 bi moo nekk seen dernière date de mise à jour te boo xoolee ay millions de personnes ñi ngi utiliser application bi en plus application bi création bi tamit yàggul boo xoolee moo nekk nii à 2016 application bi yàggul noonu waaye cliquer ci application bi wala naka nga koy autoriser on va ñu def ouvrir suñ defee ouvrir ñu patiente ni application nag boo koy doogi ibbi mën naa bañ a ibbi ko nii ñun nag liñ ko doon utiliser ñu ibbi woon ko moo tax mu ñëw ni mais yow bu la laajee rek da ngay autoriser quoi boo autoriser rek dina la indi comme fii ci accueillir bi nii léegi bu ñëwee nii dañuy def fii close bi la ñuy def close dañuy cliquer automatiquement daf lay indi fii parler non moo nekk ni fekkente ne yow da nga koy ibbi fekk mu désactivé wu def nii yow da nga koy daal di activé mi parler non en plus tamit fii annonce bii ni tamit fekkee mu désactivé wu da nga koy activé fii tamit boo xoolee annonce bi ñaatoon la koy rappelé waat boo xoolee 3 fois wala 2 fois wala 5 fois yaay xool maanaam bu la doon woo rek ñaatoon la koy wax léegi bu du neexee ñu def ko 3 fois wala je crois sax ñu def ko 5 léegi fii nag ngay ñëw fii boo ñëwee doo fekk mu bind fi appel am na lu fi bind mais ma yow bu ñëwee da nga koy effacé nga bind fi appel nii nga bind fi appel après boo bindee fi appel après nga def retour defee retour nii ñu génn léegi bu ñu defee retour ñu génn dañuy ñëw fii audio suñ defee audio fii tamit pour volume yeeg yooyu la neexee nga yokk volume bi bu la neexee tamit nga yokk ko bu baax bu la neexee tamit nga wàññi ko en plus tamit fii tamit par annonce bi tamit séquence bi ñaata yoon fee tamit yaakaar naa 5 lan ko def fii tamit je crois bu neexee nga def ko 4 tamit annonce bi foofu en plus fii tamit mu annonce vif fon
silencieux vibré tamit bu la neexee tamit ñu cliquer ko moom it nga activer ko annonce fa numéro tamit bi tamit yii yëpp daal maanaam boo ñëwee fekk mu désactivé tamit da nga koy activer mu cliquable daal nga activer ko tamit annonce bi tamit bi lay pol Bluetooth la yooyu lay connecté Bluetooth tamit nga activer ko nga parler on va ñu génn. léegi boo xoolee instant bi ma SMS moom yaakaar naa jëlu ñu koy ajouté quoi moom dox ñu intéressé noonu quoi. léegi boo xoolee instant bi affaire bi activé wu na quoi honest is enable boo xoolee tamit instant bi activé wu na boo xoolee mi nekk nii honest is enable instant bi activé wu na quoi. léegi waaye dañuy génn ñu jël suñ benn téléphone ñu essayer si woote ba xam affaire bi activé wu na para sante ñu woote si. patienté waaye yaa ngi gis automatiquement ñu lancé waat benn appel nga xool patienté automatiquement boo xoolee nga patienté bàyyi mu commencé sonné rek waaye da ngay dégg mu wax waaye yaa ngi gis dégg automatiquement da ngay rappelé yaa ngi waaye voilà loo ko gën a kii rek bu la neexee tamit nga def ko 10 fois par exemple ñun bu ñu duggoon ci application bi waaye ñu dugg ci nii ñu yokk temps bi xamante ni si ne daf nuy signal lu bari waaye dugg annonce 4 fois la ko def mu neex ñu def ko 10 fois neex ñu bàyyi ko ci 10 fois bi automatiquement buñ ko tegoon fee suñu téléphone di nit dina woo du jar ñuy jël appel bi di ko xool ba xam kàllaam déet mais automatiquement rek daf ni wax ne diw mi ñuy woo quoi. voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na loolu la leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel di wax na rek yow mi dindi seetaan bi dee gan nga suñ seen nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñ yeneeni vidéo di leen dig daje à la prochaine vidéo.